Ahmed Ndiaye. jërë ngeen jëf politique bi xëy ak i mu yéenekaay yi waa parti Pastef ba woon ñoo ci ëppale ubbi l'Observateur la ñu doon wax ñoom waa Pastef mu di bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñoo dutee Ousmane Sonko bokk ci wotey 2024 yi seen discours boobee l'Observateur ne nañu soppeeku na li ñuy wax léegi mooy Pastef dina am candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi ndax loolee dana mën a nekk bu dee nekk nu muy nekkee ndax ñi ko bëgg a nekkal danañ ca mën a nekk ba noppi boole ceeg nekk di xeexal Ousmane Sonko ngir mu génne ci kaso bi yii yëpp laaj yu journal Groupe Futurs Médias bi samp di ko waxtaane ak journaliste analyste politique bii di Babacar Dione ak professeur Moussa Diaw di kuy gëstu ko jàngale wàllu science politique ci université Gaston Berger ba ca Ndar ginnaaw bi ñu tasee parti Pastef fanweeri fan ak benn ci weeru sulet gi ñu génn borom parti bi di Ousmane Sonko nekk ca kaso ba Babacar Dione gis na ne ñoom waa Pastef defar waat du leen yomb rawatina ci jamono ji nga xam ne juróom-benni weer kot moo sulet gi ñu génn borom parti bi di Ousmane Sonko nekk ca kaso ba Babacar Dione gis na ne ñoom waa Pastef defar waat du leen yomb rawatina ci jamono ji nga xam ne juróom-benni weer kot moo dox suñu digganteeg élection présidentielle yi journal Bës Bi Le Jour nañu waxi plan B mi ngi gën di xeeñ ci biir parti Pastef B comme Birame Souleye Diop wala B comme Bassirou Diomaye Faye Walf Quotidien di laaj ci ñi nga xam ne ñoo daroon Ousmane Sonko kan ci ñoom mooy favori maanaam kan moo gën a jekku ngir taxawaayu wuutu Ousmane Sonko anki dina kay nañu est-ce que duñu gis guerre des lieutenants ci seen biir le témoin ñu ne waa Pastef ñoom waxaguñu waxi plan B ndax ñoo ngi waajal ab coalition bu ñu naan coalition Sonko nee nañu bu ñu màggalee ba ñëw ca lañ koy lancé suur soi mel ne ku naan leen ku takk màgget foo jaar taxani mbaab sedd xawlaa rey ñoom waa Pastef lu ñu def nañu ci gaaw ndax seen ndaw yi mu di jeunesse patriotique bi ñoo ngi jeex ne am na démb ci ñoom juróom-ñaari ñu mandat dépôt ci ñoom ñaari président jeunesse patriotique du Sénégal ci la ñu bokk muy bu Sam Notaire bi ak Yacine Diagne bu Grand Dakar élection présidentielle 2024 yi yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy wax ne fa coow li nar a nekk moo di ci coalition yi ndax jamono ji bari na ay appareil politique yu amatul doole Idrissa Seck moom ci fi mu toll moo di nu mu mën a jaaju waatee ngir am doole ca jamono joojee waa taxaw di waa kër Khalifa Sall yi seen problème bu njëkk mooy jàmmarloo gi ñu war a jàmmarloo ak waa PUR ak waa PASTEF coalition ba ca des di wàllu seen jiwur jàng yéenekaay bi ne nañu mooy téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi ñuy toppee Karim Wade moom Karim Wade le témoigné ne nañu bu bokkul ci élection présidentielle 2024 yi bu mu ko meree kenn ku dul bàyyam Abdoulaye Wade ndax ci constitution bu 7 janvier 2001 bi moom lay Wade moo ci dugaloon article 28 bi wax ni képp ku doonul ab sénégalais entièrement doo mën a jiite Sénégal te doomam ji Karim Wade mi ngi ñaari nationalité guéño muy Sénégal ak nationalité meen muy France Alliance pour la République di APR ci tas la jëm journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu ci dolli ne ki Macky Sall nar a tànn ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo nar a tas APR après loolu dañu dem ci Libération Juan Branco ay mbiram coow li pënd bi wuréegul ndax ñi ci tudd mu di maire bu Parcelles Assainies Jamil Sané di njooguloo jege ñaale maire bu Sangalkam di Mamadou Diop contrôleur des impôts ba ci mbër mii ñu naan usine doole Libération nee nañu juge bu deuxième cabinet gàll na leen démb tuumay association malfaiteur tuumay turbale ordre public bi ak tuumay fat wéyu mu di recel malfaiteur contrôleur des impôts bi di Mamadou Diop moom rek lañu ci may ab liberté provisoire bàyyi ko mu dellu këram bu ko weesoo ña ci des ñëpp dañu leen mandat dépôt yóbbu leen ca kaso ba source nañu mbiri sax de dañuy gën di compliqué ci waa ji di Jamil Sané maire Parcelles Assainies ndax bu weesoo mandat dépôt gi ñu ko defoon duuraat nañu ko démb beneen mandat dépôt ci coowal Juan Branco li maire beneen bu newoon ci loxo yoon te ñu génne ko démb Vox Populi nee nañu mooy Maïmouna Dièye maire bu Patte d'Oie wér gi yaramam gu doy waar moom Maïmouna Dièye yéenekaay bi nee nañu moo waral ñu bàyyi ko démb mu dellu njéeyeen waaye nag ci contrôle judiciaire ca la nekk démb la ko am li am ci banque yi ci réew mi doy na waar Direct News nañu ci banque yi ci réew mi am na ci ay chef d'agence yoo xam ne dañuy jël seeni agent yu jigéen di leen màkkaro ak ay clients yu am alal Direct News mi ñu ko wax nañu it ne am na benn xale bu jigéen buy liggéey ci benn banque bu nekk ci réew mi bu leen wax ne moom xale bu jigéen bi ni ko yàlla bindee ci jekk tax na bu nit ñi baree ci banque bi gestionnaire banque bi da ko naan na jóg daago doxantu jaayu ci kanamu clients yi